tina bu Sall ngaari ñemee na taxaw lu ko mooy pay met leen fa yéene kaay naan man en tout cas Bougane Gueye Dany ngi ñëw dal ci kaw président Macky Sall open press tour la daal di woote gannaaw tournée économique yu président Macky Sall moom Bougane Gueye Dany sol daalam ñaabari fépp foo xam ni Sall ngaari lam tooro Bourguédé jaar na fa moom Gueye daal dina naa fa jaar daal di wane sama bopp Tribune yéene kaay naan kon yemul ca jaar fa rek de ci open press tour bii nga xam ne am na diggante Tamba ak Kédougou Kaolack dafa faase nag lépp loo xam ne moo doon tànku président Macky Sall ci jaar-jaaram Sall nga woon Sénégal oriental Bougane Gueye Dany nga woon moom it Sénégal oriental te Tamba moom Bougane Gueye Dany xam le ni code minier bi ci boppam laa bëgg yëraat faase lépp loo xam ne ñaaw na ca askan wi duñ ca am avantage daal di xoolaat la nga xam ni mooy tax askan wi daal di profité ca la nga xam ni mooy seen koom seenu am dooree ko avril 2024 benn kilo or du jéggi frontière dem bitim réew lee fa yéene kaay naan kon moonte ma ngi leen di xamal ne Sénégal ñi ngi ànd ak jafe-jafe ànd ak métit ci sunu nekki nag suñu dundin waaye waxtu woo nga xam ne daanaka koomu Sénégal moom mën nañ caa dund ba jéggaanil ci waa bitim réew secteur privé bi nga xam ne moo war a tax réew mi dem kanam bul saytoo ca la nga xam ni moo am Italie téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak ñaar ya ci secteur privé la daal di jógee di ci petite ak moyenne entreprise yi Sénégal moom croiser les bras France daal di xidéem mu mel ni ku naan leen muñ leen léegi mu jeex ndax nag Sénégal xam naa koom gi fu mu nekk te foofee la ñuy daal di def sunu mbébét ak suñu liggéey ngir joyanti réew mi xam nga réew mi mani la buñ defoon transformation yu produits agricoles yi maanaam li nga xam ne moom la ñuy béyee nga xam ni mooy suñu richesse di suñu koom di suñu am ñu fexe woon ba Sénégal man caa gis boppam réew mi dina naat dina neex wala le mandat yéen a kaay naan kon waa Saloum yéen Bougane nga naan leen wàllu usine nag yeneen laay fexe ba Saloum ci boppam nekk xolu koomu réewum Sénégal point ak ci naan man ci open press ba nga xam ne amal na ko ma ngay wane lajj teefu Benno Bokk Yaakaar ak seenu tële daal di xam leen ni nag Sénégal ak vision gu leer moo ko mën a yore ma ngay naqarlu boru fukk ak ñeenti milliards yi nga xam ne am nañ ko 2012 ak tey Walf Quotidien naan kon ma nga naan kilo gerte nga xam ne dërëm lañ ca yokku daanaka naqaral baykat yi la toroxal leen mbalee yaay baykat yi la waaye muñ leen te xam ni bés bu fi toogee dee ñetti téeméer jàpp ñeenti téeméer la kilo gerte di jar direct news naan maan yemul ci jaar ci tànku président Macky Sall moom Bougane Gueye Dany ma ngay rootee fa Sall ngaari lam tooro Bourguédé di rootee critique yéene kaay naan maan ma ngay gor ci tànku président Macky Sall ci Koumpentoum Mamadou Ndiaye APR dem fekki coalition Bougane 2024 ca Kédougou Astou Sakho daal di bàyyi ñëw ci Bougane critique yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany ngay gor tànku président Macky Sall 24 heures yéene kaay naan maan ma ngi leen di xamal nit waa Kédougou naan leen fukk ak juróom-ñeent tonne or mooy jóge ci Sénégal waxtu woowu Mali juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar Burkina Faso ñeent fukk ak ñeent ngeen jàpp ne xel mën naa nangu loolu lenn daal laa leen di xamal bés bu ngeen naaxee ba woteel Benno Bokk Yaakaar daa ngeen matt seen baaraam waccax wala ndax lu ngeen dundoon ci métit daa ngeen ko gën a dund ci réew mi 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen ab bureau bu vérificateur la leen fas yéene taxawal waa Grand Place naan leen Bougane Gueye Dany ngay taxawal ab plan ngam ngir ndukkumaan rax ca dooli nag di wili pande Benno Bokk Yaakaar yéene kaay bi naan la nga xam ni mooy méttituk askan woowee lii daal moo métti Bougane Gueye Dany coow li la républicain naan Bougane Gueye Dany kan moo ko déey lan moo tax mu am gëm-gëm ak sañ-sañun élection présidentielle yi da cay am ndam réew mi ko dajee naan man waxtu woowu moom Abdoulaye Seydou Sow ma ngay waxi dëggam jàpp ne budget bu ministère bu urbanisme day dafa daal di tuuti lool Abdoulaye naan ak lu ngeen mën ci dégg yéen waa Kaffrine day bésu président Macky Sall jógee ci nguur gii di ngeen ko réccu tribune yéene kaay naan man Thérèse Faye Diouf it nattal nañ ko niki démb ngir taxawam bu njëkk ci assemblée nationale ñu nattal ko téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ci milliards Thérèse naan teex may ree le soleil yéene kaay naan man fi mu ne day Amadou Ba mi ngi ci lu ëpp ñetti millions ci parrainage ci réew mi boobu vox populi ma ngi may xamal ne Mame Diarratou Aïdara Camara mi nga xam ne taxawal na ab mouvement am dippee ko mouvement mise ma ngay xam le ni kalaa nga ni naam ne fa jiital mouvement inclusif pour un Sénégal d'espoir xam le ni ndaw yi daal buñ bëggee joyanti réew mi foofee la ku war a falu war a daal di taxaw ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar muy xam le ni màngaan gi ci boppam boo maytul moo nar a gàllankoor réewum Sénégal ci wàllu développement observateur naan kon mi ngi tàmbali kay ndax fi mu ne nag liggéeyu bâtiment gi daanaka amatum ku ci jàpp doublé nañ sax fab lan doon fay xale yëpp daal di nañu jël gaal gi dem Barça wala Barzak su bopp yi naan maan lii de la Mame Diarratou Aïdara Camara leen bu ngeen bëggee saafara bu leen critiquer ndaw yi jéem leen xool nees waxtaan ak ñoom xamal leen ni ñun ñooy seen royukaay waaye na fekk royukaay gi tege ci yoon xamal leen ni it ne am nañ place ci réewum Sénégal mën nañ fi toog tekkee fi xamal leen ni tey jii li ñu doon dañoo xeex ba doon ko ci réew mi te ñoom it ndaw yi bu ñu xeexee mënees na ko doon ci réew mi te di xamal askan wi naan leen ñëpp buñ boolee seen doole day daanaka réewum Sénégal mën naa développé fayallaahu libération yéeni kaay mel ni ko naan kon dafay fekk jëfin yi daal di amuk soppite et kon cité mi nga xam ne tël
toftal nañ ko ci réew mi fi mu ne xaj yeeg xar yaa fa def lekkukaay SAPCO dafa mujj ne leen partenariat bi moom na dakk ndax liñ waroon livrer 2023 gi benn bâtiment taxaw ca mën naa taxaw tribune yéene kaay naan maan moom SAPCO googee Sall ngaari lam tooro Bourguédé dafa rafet lu liggéey ba daal di xam leen dañuy soppi tur waaye duñ soppi jikko gannaaw ba ñuy dal loo hôtel bii di Azalaï moom président Macky Sall daal di xam le ni SAPCO léegi société d'aménagement de la petite côte lañ koy dippee sab seen googee mën a tax bëgg-bëgg yi waaye itam lépp loo xam ne seen nañ ko ci wàllu tourisme mën a daal di taxaw moom Souleymane Ndiaye njiital SAPCO daal di koy rafetlu xam le ni Sall ngaari lam tooro gis-gisam sori na te gis-gis googee des na ci ànd ak moom daal di liggéey turbine yéene kaay naan kon liggéey ngir lan ndax président Macky Sall lu ëpp fukki milliards ak ñaar daal di génnee daal di defaraat corniche ouest bu Ndakaaru bi te lépp nag lépp ngir Sall la muy xool mën a rafet ci réew mi waxtu woow Sall ngaari lam tooro Bourguédé ñi ngi lay xamal ne yaa ngi def fukk ak juróom-ñaari milliards ci corniche bi waaye fukki at ak juróom a ngi nii ngay taxawal centre de santé bu Jaxaay ba nii ma ni la liggéey bi yombul ndox mu bon akub mbalit dong les mën a nemmeeku foofee plan Jaxaay googee it lii saamu fa yàggul dara professeur yi génn nan di ko ñaxtu Sall xoolaatal bu baax a baax sab doxalin laas yéen kaay naan wopp roñoo gi xel mën na cee dal daal dinañuy def transplantation defal beneen roñoo kenn ko am wopp ga mu tàqalikoo akub jalis tribune yéen kaay naan manti violence yi nga xam ne ñi ngi koy teg soxna yi lu toll ci juróom-ñetti téeméeri cas enregistré nañ ko ci ak loo mën ci dégg tës baa ngi nii ca Kër Massar Nord waa usine bii di defar ndoxum CO daal dinañuy porter plainte maire bu Kër Massar Nord agent municipal ak benn tiktokeuse ndax dañoo dem ba foofee di filmer di xam ne nag dafa am ñoo xam ne dañuy def ndox moo xam ne baaxul te ci bouteille CO yi lañ koy defaree loolee ndekete leen du ci dëkk ndax nag ci vidéo yi ña ngay xam ne ni bëgg-bëgg gi fi mu ne moom moo di boycotté ndox mii di CO te CO di liggéey ay at yemul ci usine ay laboratoire lay def yoo xam ne day saytu ndox mi ba bi gën mu jébbal ko sénégalais yi yéen kaay bi naan man ka ko doon filmer nee ñu localiser nañ ko ba auditionné ko niki noonu it agent municipal ba takk der yaa ngi ci liggéey bi ngir xool dëgg-dëgg lan moo waral jëf ji ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm